بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين. اللهم ذكرنا كلما نسينا، وعلمنا يا رب كلما جهلنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. موكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موكي ني سيتان تي غوخ يو فاسانتيكو يي وايي تي سين شين بي دي الحسنى لا شين دي سافوار نوي لين سي زيار لين نوكيل لين بالو لين تي حق نيان سونو بوروم سبحانه وتعالى الله يالا بولي ني جيغل bi jay rasul ali salatu wassalam fa tabarakallah di amati mbekté ak contenté tay jakarlo ak yeen xam ngeen ni inshallah taala dan ngeen ñu bayyi xel ci seen émission bi du yoonu ñup ren nak wala jamono ji ñu ngi bëgg inshallah taala continue ko ak yeen waye ci seen chaîne bi di al husna ziyara mbokk yeb ñi nekk ci rew mek bitim rew ndokkel len bal len haq bu baakha ba mu melni fa tabarakallah xam ngeen ni ñu ngi ci doon jangale seen téré bu mag bobu ñuy wax al akhdari lakhdari nga xam ni téré la bu am solo lol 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 bari ndjay mag ñu daan ko tuddé lak jariñu inshallah mom lañu fassiyene and ak yeen way ci benen téré sharha bu ñuy wax halul masail tabarakallah nga xam ni ñu bari min ni nga xam ni dafa yaatal mbollem liñ ci doon jang ci masala yi benn bu ne dañu ko indi ci hadith yi ñew ci ay alquran yi ci ñew ba mbokk yi gëna mëna xam dëgg dëgg insha allah taala ndariñ yi nga xam ni mu ngi ci biir téré boobu waaye xam ngeen ni fa tabarakallah mbokk yi xam ngeen ni lakhdar yi bokk na ci am ndariñ bi mu am ndariñ mooy tàmbalimaa bi xam ngeen ni dana la jàngal wàllu tawxid jàmm bi li ko war ci digganteem ak boroomam kan mooy mukallaf tabarakallah lan moo war mukallaf li dagan ci moom li xaraam ci moom ba kérok muy jeex ak yow tabarakallah phase bobu duggo yow ci phase lab digënté tabarakallah setu diiné moy lab ak julli ak masala ya cey xew tabarakallah yoy yep dinañ ko and ak yeen inshallah taala ngeen ni bayyi xel inshallah taala al khamis bu jot rek ci waxtu wi danañu ci duggal ben darsu bu soobé yalla mu melni mbokk yi xam ngeen ni borom téré bi ñu ñaanal ko yalla yalla ko yalla doli yermane yalla ko yalla dole leer ndax bari na borom xam xam yu wax ni bi mi tambali téré bi yeggali wu ko ba domam moko yeggali waye téré bu reey la warono don yalla ko yalla yeerum jeegal ko waye mbokk mi nga xam nit mo sharha halul masail bi ñu ñaanal ko yalla momit yalla dole ko leer yeerum ko te jeegal ko te xare ko aljana mbokk yi nga xam ni tabarakallah ñoom ñu fassiyene ana ñun ci darsu bi kenn ku ne yaay nekk yalla ko yalla may wër defal ko sutura defal ko tawfiq mu melni borom téré bi ginnaw bu mu tambale ci julli ci yalla julli ci manam sante yalla julli ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam fofu la tambale tere bi julli ci yenente bi mi nga xamni moy khatimun nabiyyin di imamul mursalin premier phrase bi nga xamni dugal nako modi mukallaf ni awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaani nee na li njëkk war ci mu kallaf mooy mu wéral ngëmam loolu bu amee kon danañ laaj kan mooy mu kallaf mu kallaf bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ni baaliix la aaqil la te it jot na manam balaghatu da'watul islami manam buñ né balik moy ko xamni majeur na amna xel wote l'islam bi jot na ci kon benn bu ca manké mu kallaf mi koku ci walu l'islam day manké nit ki bu fekké majeur na signe majeur yi mu ngi ci mom mais amul xel koku l'islam mënu ko topé dara bu fekké ni majeur na amna xel waye xamul lan moy l'islam manam parce que fi aduna ba fi senegal rek man nga fi dugg ruq yo xamne xamuñu lan moy l'islam rawatina aduna kon koku l'islam du ko togu dara wala jot na ci da'watul islamiyya amna xel
waye mesureragul koku dess nak ko jangal waye atep sharia yu ci bari du dal ci kaw kon buñu waxe mukallaf moy ko xamantene amna xel majeur na jot na daawatu islam lan moy majeur ci sharia majeur ci sharia buñu ko waxe moy ko xamni ben yi ay signe la yo xamantene bu ko gisee war na xamni mom mukallaf la ci l'islam bi ci jekk moy bu fekke saxna karawi naq nako wor niko majeur na suko su saxé karawi sikim nako wor niko majeur na bu saxé karawi naq waxnako karawi pokotan nako wor ni majeur na kon yi bum ci am na wor ni majeur na kon mbokk mi yo lo ci jangé kon bari na goné yo xamni majeur nañu julli war na len koor war na len sangu set war na len waye ba légui ñu koy saggane parce que dañu japp ni seen bop ay xalé lañ parfois ñu am ñu fa parfois ñu am 12 ans parfois ñu am 14 ans parfois ñu am 15 ans parfois ñu am 17 ans mais ba légui dañuy japp ni seen bop ay xalé lañ ta kat atep sharia dal na ci seen kaw wala kon mu wéso walu karaw yi ko xamanteni jigen gis na règle koku atep sharia day dal ci kaw moy manam majeur budé goor ko xamanteni teud na genti gis maniyu di nelaw genti di sey ba maniyu genn ci mom koku majeur na ci l'islam bu yépp amul nak manam ki dal gisul karawi nak amul karawu sikim amul karawu pokotan gisul règle ci jigen gisul ma niou koku kon bu amé 18 ans même bu gisul yi yépp dañ koy considérer comme ko majeur wata bar ibn ashir bam lay wax daf la waxal ni la aw bi maniyin aw bi inbati shar aw bi 18 hawla adh-dhahr aw bi mani aw bi imbati sha'r aw bi 18 hawla dhar gis mani gis règle wala nga am 18 ans wala nga sax karawi sikim wala karawi pokotan kon mbokki kon yakar na ni majeur lerr na ko koy mukallaf ci l'islam bu koy yi dekkale ba noppé mu nen ko xamne anna xelam anana ak sagom dara daluko xamna lan moy l'islam xam deg na yenenti bi sallallahu alayhi wasallam jang len comme fi ci l'islam comme yow may setan ak kenen koku su boba majeur koku la wax ni la warna ci mom tashihu imani moy mu le moy mu besal ak gem yalla dontele sa papa ci l'islam la la jur dontele sa yaay ci l'islam la la jur aywa ci l'islam nga mag yaangi julli yaangi wor waye nak legui dem nga ba majeur war nga toga ci ruqu manakan nga tuddat batu cede waxat ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nga besalat ko ta jamono bin koy wax sa xol gem ko bo noppé sey ciir jefe ko moy lan moy man kat ma nga cede wat ni yalla ben bour yalla mo yoni sayyidina muhammad parce que yow mi tay ak yow mi won dem bokul comme yow mi tay ak yow mi won dem bokul kon bok bo demé ba yalla dogal li am kon war nga ko besalat kon bok judd bi nga juddon ci l'islam doto la doy lolo waral ki ni la awwalu ma yajibu ala al mukallaf li ñëk war ci mukallaf mi modi tashihu imani moy mu wëral ak gëm yalla su ko defé ba nopi nga laaj le kon waxna la mukallaf neena nga besal sa gëm yalla kon ding ma poser la question lan moy iman lan moy gëm yalla borom xam xam yi dañu ko xaj juroom ben xaj moy da ngay gëm yalla ci bopam gëm mbolem yerennti yep do ci takale ken la nu farriqu bayna ahadin min rusul do ci takale ken yerennti yep ngay gëm don tele nak
ci ngangalem sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ak alquran ci ngay sukkandiku waye da ngay gem ñep do weddi ken bepp yenente bo ci manke xorma genn nga ci l'islam kon da ngay gem ñep da ngay gem malaika yi ñep da ngay gem téré yi wacce asaman yep da ngay gem dogal bu neex ak bu nakari waye tabarakallah da ngay gem yowmal qiyam gem yowmal qiyam gem dogal gem malaika yi gem yenenti gem tere yi gem yalla yi moy ponki gem yi kon baxna mbokk mi nga xam ko legi ci jurom benni ponk yoy encore bima ci ñeek tuddu modi gem yalla ci ma poser la question ni ma waw lan moy gem yalla lu doon ponk bo xam tane mbokk bu am solo la buñu wara jangale la ndax moy tawhid ta xam nga ni tawhid bu ko nit ki amul daram du bax xam ngeen di islam ba muy doon ñew ak yenen ti yep la eppoon ca lañu doon wote modi wital yalla nga xam ni yalla ben bur la xam ak yi war ci sa digënté ak sa borom mais fi senegal ñu ci bari dañuy jaxassé la carte dañuy jaxassé pétali bo jaxassé pétali leele nga dégg nit ku wax ben cadeau jëmé ko ci yalla xam nga ni koku manam dédé xamul yalla xamul téggini yi war ci jambi mu jox ko boromam yalla am lolu amna ko ba nopi waye yow la war respect ak téggine nga war ko jëfëndiko ci sa digënté ak sa borom lolu mom mo ci war kon ngani ma lan moy gëm yalla manela bokku faw nga xamni da nga wara xam ni dafa am ak yo xamni dafa war ci yalla dafa war am ak yo xamni dafa jomb jana manam du impossible ci manam ci borom bi impossible yi nak mom dafa don melo yo xamantani yu war la ci yalla amna ko ba nopi mais yow ya ko wara melale modi as-sifa as-sifat al-ja'idah ak as-sifat al-mustahila nga xam ko nga xam ni ak yi war ci sa digeunte ak sa borom yow mbok mi mukallaf mi ñaar fukku la nga war ko xam ñaar fukki melo yo xam ni melo yalla la subhanahu wa ta'ala yow nga war ko xam ben bo ci manke rek moy sak iman wala sak tawhid day dal di dess bu la lolou manke nak kon sak julli day dal di dess kon xam nga ni koku mbok mi lolou amna solo bu baakha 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 baakh pour ñu war ko xam bi ci ñek modi al wujud da nga wara xam existence yalla xam ni yalla il est existé yalla amna motax yalla wax na ci al qur'an ni أفلله شك فاطر السماوات والأرض اسكو ور نانيو سيك ساك تي اكزيستانس يالا يالا ميغا خامني مو بيند اسمان مو بيند سوف اسكو يالا موم ور نانتي سيك ساك نان داخ امنا ولا امول لي تخ مو اندي لي نا خامغا با ليغي امنا نيي ايزيتي اسكو يالا اكزيستنا ولا ديت nga xamni yalla existé na nga xam ko fas ko ci soxol mudul lu deggu nak deuxième bi nga wara xam manam comme manam tektal ci ni al wujud manam existence yalla yalla wax nako yu bari ci ay alquran yalla waxan na ci benen aya ni badi'u samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa bi kulli shay'in alim ذلكم الله ربكم خالق كل شيء فاعبدوه هو على كل شيء وكيل يالا نينا يالا ميغا خامني مو كريي اسماني جوروم ñaar اك سوفي جوروم ñaar نكا يالا نكا نين مانا واخي ني يالا امنا دوم ولا يالا امنا نداي اك باي ولا يالا امنا انداله موي جبار ولا ويت لومتي مان دون نان نين كو مانا واخي faw ngeen xamni
yalla momu lolou meunta am parce que mo créer yoyu khalaqa kull shay'in mo bind lepp huwa bi kull shay'in alim ba nopi wulbitiku nak maîtriser xam lepp mbollem lumu bind nit ki alalam alalam sax alal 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 gi nga am bu bare leg leg mu xaw la recc ba do ngi out ñu la ci jappale borom entreprise ak yoy yalla soxla wuko da xam lepp parce que daf ko maîtriser ذلكم الله ربكم كوكو مودي سين بروم خالق كل شيء مانام لا اله الا هو امول بنن يالا بودول موم موم رك مو في نك خالق كل شيء ميم يالا مو بين ليب فعبدوه كون جاملن كو وهو على كل شيء وكيل نخ ليب تي يالا لا تي يالا لاي دا ويرو لودول يالا رك سخلال غا يالا دارا كون بوكي xam nga ci ñaar fukki melo la la wax ben rek la ci tuddugum waye waxtu bi dafa jeex waye inshallah taala bul sori ñu xamne topat ma danañu ñëwaat ci darsu bi di ñëw inshallah taala ci continuer yow ci téré bi ba légui ñu ngi ci awwaluma yajib ci tasheehu iman ñu ngi ci al iman inshallah taala fasiyene ci and ak ñu ngi ñaan nak mbokk mi bo sétane li tabarakallah nga yaatalal ñuko partager ko ba ñepp man ci jot ndax yenente bi sallallahu alaihi wasallam neena ad-dallatu ala al-khayr ka fa'ili nit ki bu yaatalé wala bu tektalé wala bu jangalé lu bax day mokki ko def ñoyam ca jef ji kon ñu ngi lay koy ñaan inshallah taala yoonu ñu bëgg no ngeen bayyi ñu ci xel inshallah taala yenen ak yenen nga ñew ñu ngi sant mbokk yeb di gëreem mbokk yeb tay ñaanal ñepp jamm أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته